كن بوك على يلا تيالني. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. أنا مجرجف جاي سيبارب سبحانه وتعالى ني كي تدنا مدوم لما يقام مجمبا كي جرف مدانو نيما نيانا ما يالا ما أم سخنا أم دوم جكور تدلكو بابا ما قول سخنا يالا ما يكو سخنا بمو أم دوم دوم جا دوم دوم جكور tay ji bi may joge dara ja dom janga say khulu ñaari hizib ko dese mu wacc alquran amin ya rabbal alamin yalla ni subhanahu wa ta'ala ëlëk yawm alqiyam lu ne nit mën na mako indil ma jéggal ko ko di nga gis ku ñew ñu juugal ko triandé gu bari yalla ni ko yow xam nga ni amo jom mari mala buma setul won ci sama yermane gu yaatu gi xam nga ni ca kasso ba ga jëm ñak jom acca doxal dem aljana moy aljana ay gatché mu yollos yollos ci dem duggo aljana té bakkar bu né nit dina koy indi suñu borom yedd la tek ci loxom lek lek mu sutural la yak mom kessé dong rek ngay bëgg yuxu mu téy sa gemmiñ ni la bul yuxu nga ni ko lan la ya rabbi bakkar da bari mu la way dina la sutural nima la suturalé won ba ngay toj dekk bi ci teungé ci kèn xamalu la dara dina la sutural ci al-akhira kèn dula xamal dara waye amo jom doxal aljana waye yalla né li nga xamni mom duma ci sutural kèn duma ci bal kèn moy ku indalé bokalé yalla bu tolo ni atom bu tolo ni atom suñu borom néna dina rëkk sa dik gay sama bay alhaji khalifa gay bu ko daan misal dari matam ndax borom kër mënu la bal jabaram ci ebbu nakari maniko ankay munima dem goudé fa nak man nak ko bal maniko aha kay munima fen nak borom keur man nak ko bal jabaram maniko aha kay munima waw waye genn dem am surga buy balé keur gi di raxas karo yi di rosé fleur yi nga ñew fekk ko ci sa bir neegu bir mok sa soxna ñom ñaar ñu tedd ci lal ba ndax borom keur man nak ko bal soxnam maniko dedet munima moy bokalé yalla defal la limu la defal yépp subhanahu wa ta'ala te ken fekk ko ci nga xamni huwa aghna wa aqna amata wa ahya moy joxe moy xagne moy dundal moy ray suñu borom def le nit lagalu la patalu la jox la wirki yaram ngay lek moy res ngay dem ginnaw keur am ko xamni bu lekke ci butel la jaar am ko xamni bu genné li mu lek ci brakol la jaar yalla may la lolou yep nga tourné jere jeffé diw baye yalla mune ma dom loloy bokalé muy bern bu ñaarel bi as-sihru njibar xolal ma li njibar ci rew mi ngeen defé ni télévision yi bal leen ma télévision yi ñi ci publicité ñepp buñu manone problème yi ñu nekké dinañ ko nekké bër ci dem ba dama dem Casamance aljuma bi passé fala gamo dekk buñu xadeyal avant may jël micro bi amna ku sif micro bi day jaay téré yaay boy yalla bu len ko ñakati téré bi boko takké do dé ci accident li même bo dé mak muy magget boko xojé nga jamb ko nga nan ko allah ba sa xel day neex bi boko takke lo jaay mu jar dal ni dekk sangam la joge te dekk ba Casamance nga sori ba tol ni Dakaro Casamance bima jele micro bi rek di waxtan ci li la don wax maniko waw saway bal ma de yakaluma la nak waye damay jangale waw yow tere yi ngay jaay te bo takke mu jar nga joge fa nga joge ba Casamance manoko wona tak rek te jaay fofa يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم كو جيس موغي نومبام كو خامني بوي ген نين نكو تاكال نيت بوبوي بو توغي سي كير جي تاك تيكي بن بي لوما بغا جانغالي واخوما تاك نومبا بودي القران دا فا ارام دي امنا ورانتي
mais xam nga luma bëgg jàngalé bu dé man tafsir buma joggé ties di ñew teungé gamu ndomba gi buma ko faté ñew ba sebi khutan daf may jaral wañé ko ma nga ci bokalé ndax japp na ni ndomba gi moy tax ma mos dara moy tax ma mucc ben way néna ma dama jënd moto xawna yag moto bu bess aya guma ci dawal ñu bolé ma ak sëriñ buy défar galaaju moto galaaj gi néna ma fék nga koy tak do dé ci accident néna ma joggé ci es jëm ci dakar bimay ñew ba alukañ ma daano ak moto bi néna bima daano nak dara daluma waye dal bejjeen bima def galaaj bi mom jamnama néna bima joggé ma xol ko niko yow ma tak la pour baña dé nga dar ma ray yow alukañ ngay yem do déllu ci es té do ag dakar kon wa mahum bi bari nabi min ahadin illa bismillah ndekete ndekete fatiha bi ñu la bindal geumal ni bu la jeriñe da neex suñu borom fatiha bi ñu la bindal ndekete yo tabat yada bi ñu jootal def ci sa tour ndekete bu la wañe dara rek dafa neex yalla waye terewul njibar amna ma gi dem ci yoonte bi buñu bëggé réew mi déllu waat ci la mu nekkon ñu am jamm way way nañu moy tandiku qazful muhsanatil ghafilatil mu'minati khasanta bi mais sénégal dafa yombo da ngay taxaw wax kilifa lu la neex ñu téyé la nga ni ma ngi jéggalu sénégalais yépp mais nga référé lolu dëgg la gor yu takul dara serigne bangi wax fek ni dor ko fital mudé fek ni jamaté ko bamudé mais amna gor yo xamni dé nañ bu yag té dara royu len ludul kaddu as gor su dëkk ci dëkk nga xey gis ko muy dugg ak di génn xamoo li muy dugg ak di génn lan la nga gis ko mu tabax kër xamoo fu mu jëlé lu mu ko tabaxé nga gis ko muy dawal kat kat xamoo fu mu ko jëlé nga ni gor jigen la nga ni franc-maçon la nga ni jaay katu drogue la te masula jaay maso jënd ci mom est ce que te gis nga l'islam dafa bëgg sutura xam nga yalla mo ñu gëna xam yalla xam na ni buñu bayé dañuy bétanté parce que rek lé wuñu motax mu ni balañu wax bét nañu nit diko gëm nako ñenti gor bét té duñu bokku fuñu joggé ki day joggé fi ki joggé fi ki joggé fi ki joggé fi ñom duñu yego buñuy ñew té kenn ko né yégal nga borom kër gi né ko ma ngi ñew té ku ñew bala nga dugg ci neeg bi fëgg nga bañu ni la bismillah nga dugg ñom ñent ñepp ñu ni ma fekk samba kumba ñuy def naka sudul nonu ni cour di duggé ci gënn non la gissé awrap samba ci li nga xamé ni moy awrap kumba ñu dog ni kon ñom wax nañu dëgg yeen ñaari gor yoy di samba kumba ñu door leen ku né téméré yar mais bu ñett ñi waxé lool kenn ki ni man de woruma ndax don nako ci defam deet waye dal gis na len ñu sumeku teud ci lal bi yalla ne nañu door ñet ñi ni len da ngeen di fen ki ñu ni ko ya wax deug yalla bari na sutura lolu kañ lay am fi kenn du fi bet kenn xana lu nit ñak kersa ñak kersa bo ca nekké bu nit feugé di nga arrêté door ko ni bismillah إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يلا ني دغلو لين ما دغلو لين ما ني ها موني ني خاص غوري اي جوليت لا نيو تي يين لا نيو بوك مي ربنا لين ادنا تي الاخره دا رك سين ديك امنا لو خامي ني دو وخي نيت تاخو تي بينج نيب دي لا دغلو nga tomal am rew mu ne lum as gor ken duko khas serigne mam ousmane neena ci ma imam malik ndaw sa da khalat khaste loxo ba kole te ki mu khalat khaste ba mu koy khalat deena gennewul kaddu gi ci xelam la ne wa yow mi nga xamni nak yaangi dundu ki ngay waxal mu ngi dundu genne nga ko siwal nga ko publier nga ko ci internet bi wa fo jëm fawuñu moy tandiko yoyu jël suñu tank tegat ko ci kan moy sayyiduna muhammad mom nak lay lacc sidi ahmed xam nga tay dama goudé té damay wax ni match bu fekkentani dañu le mené ñu duggal ab biteur 15 dernière minute bu féké technicien nga
do teye bal gis nga bu bal bi joge ci libero bi ci flan bi nga koy def gis nga bo joxe flan bi lateral bi gis nga mom bu ko jele da koy jele ci angle ci flan droit bi yobbu ko ci gauche bi gis nga bu ko yombo ci gauche bi gis nga 10 bi lañu koy jox rek mu jox 9 bi pour ñu mëna égaliser xam nga lan la bëgg wax sama malaji malik borom parasol ba bayu serigne babakar si bayu alhadji abdul aziz daba domi mam fawad di wéré jek mam ousmane mo ñu wax kan mo yonent yalla muhammad maniko alhadji malik tay tijil ma buddu mu bes mawdoni awladu Let me look at you.